mais boo bàyyee ba match bi yàgg booy yi sax balaa ñoo nekkaat ci rigueur saaga ma su ma doon classé sa TikTok yow Gana Gueye dama ko ils ont su ça va bi ma indi fa Olivier mu ngi bëri suñu terrain Pape Matar Sarr am Habib Diarra ah kii a Lamine Camara mais ci la métti match boo xam ne nii man bi ma demee gisu la ba coupe du monde ñëw woo di ko waat da ngay dem nga jël li nga am nga delloo ko démb ci guddi rek li ma gën a gis sax ëpp na ay millions dama dem ba maam libaas moo ma doon may xaalis bu ma mottalee am ay doomu sénégalais yoo xam ne ni tey jii gàddee sama live commentaire ma saaga ma dugg sa TikTok yow capturé ko plainte sanday te bala ngaa wedd li ma lay wax saaga waatal maa ngi si live bi man duma ku ni saaga de man duma ragal de wax naa la ko yow yaa yabaate ma gum jëmu taal live fam di wax li muy wax ngay dugg ci commentaire di ko saaga soo duggaatee ci sama commentaire saaga ma barke alxuraan bu subaa nga fanaani sa police te boo weddee li ma lay wax duggaatal nga saaga ma waaw baax na ci kanam sama xol neexul sax maa ngi taalaat léegi